yone ben big love sama family bi ñukoy wax wa 5-5 rythme wa fa la lepp jugge dal xama day ji bu mo yoré galagn jor sama loxo bi di teug ci derbi yalla ak sama papa 5-5 fay motax waaw di nuy sama grand frère ñukoy mbeje fay di nuy family bi yépp fatéwuma kenn képp ku soxé ko ci 5-5 rek ma ngi lay ziar parce que suma limé na djoum waaw big love hein ci family bi xama di nuy ñepp ni ni gor gui 5-5 fay waaw mom moy borom tawuran san mbakapen penta tan mbakapen pen 5-5 kay mbok sousel kay mbok sousel big love family bi yeb waaw def mu teme sama grand frère daw da fay mom mu ngi len di yone big love di len yone big love carrément ñu tambali mbir bi Yes, I. Kala ñu nan café. Ay deggu we peng la wax. Grand Black neena mom ñaan na ni jigen warul mer, jigen warul xif, jigen warul joy. Te muy deug parce que jigen moy lepp. Waaw, moy lepp man kep ku bëgg jigen rek fonku na la. Parce que sama yaay magal fay. C'est mon cœur. Waaw. Ñu tek ci sama jabar. Kamara yi le. Ah ñu tek ci sama goro tek ci sister yi ak ñep deng sédé nako demi sé yu ki lu tam mu arrêté jigen yow ki xana ndekul del suba